communication bu Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne ñooy ànd ak candidat bi nga xam ne mooy madame la ministre Aminata Assome Diatta. ci biir Benno amul kenn ku nekk biir Benno boo xam ne nanguwul leadership bu madame la ministre Assome Aminata Diatta parce que tout simplement président Macky Sall mooy kilifa ñëpp te li mu wax mooy élection législative yi daf ko soxal mu jël madame la ministre Assome Aminata Diatta def ko tête de liste boole ko ak Cheikh Mbacké Ndiaye boole ko ak Modou Mbène Diop boole ko ak ki nga xam ne mooy Oulimata Ndoye bépp responsable boo déggu bu nekk ci département Kër Massar nekk biir Benno Bokk Yaakaar di njabootu président de la République tey mu ngi liggéey ak madame la ministre ci biir Benno Bokk Yaakaar amul xaj ak seen lépp benn bloc la ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo. loolu day wane bëgg gi ñu bëgg victoire bi moo tax ñuy gën a dëbb muy gën a nooy du seen ñàkk yëgoo du seen ñàkk déggoo mais dañuy wane ne rek département Kër Massar Benno Bokk Yaakaar moo fi nekk njabootu Benno dafa yaatu dafa tas fépp moo tax Assome mën naa dem ci béréb jóge fa Amadou Hott ñëw Amadou Hott mën naa dem ci béréb jóge fa Assome ñëw loolu li muy wane rek mooy jege gi ñu jege population bi ak bëgg gi ñu bëgg liggéey bi ak soobu gi ñu soobu ci liggéey bi ak victoire bi nga xam ne moom la président Macky Sall soxla te madame la ministre sasoo ko ak ñi mu àndal ñëpp. li ci ëpp solo ci point de presse bi mooy dañu dégg ay nit yoo xam ni dañu ne pont bi nga xam ne président Macky Sall moo ko defar muy lu waa Kër Massar bi yëpp soxla démb bi mu tawee ndox mu bari bi ñu ne assainissement bu pont bi baaxul pont bi dafa am ndox pont bi dafa taa mu doon loo xam ni ay lépp la lépp nag ku ne xam ne du dëgg léppkat yi ku leen yàgg a topp xam ni duñu ay waxkatu dëgg tey ñi nga xam ne mënuñu xaar ñoo mën defaruñ wutuñu ko defar xamuñu fu ñuy jaar ba defar muy opposition bi fi nekk nga xam ni maire par défaut laa li ñu tuddee ñoo taxaw fii ci suuf pont bi wax lu dul dëgg ne pont bi dafa taa dafa am ndox wàññiku jëlaat ay tuuma yu rëy ay sos yu rëy teg ko ci madame la ministre Assome Aminata Diatta muy Bilal mi nga xam ni Assome defu ko nawle damay faral di wax ni dañoo bokk l'école waaye bokkuñu classe récréation moo leen boole bu ñu sonee ku ne dellu sa place Bilal Assome du nawleem Assome liggéey na ci Kër Massar loo xam ne Kër Massar dañuy xaar bis ñu fay ko Bilal dañ ko fal par erreur foo teg tànk ci commune bi nga xam ne mooy commune Sud dañ naan la dañoo juumoon waaye rëccu nañu fal gi ñu fal Bilal ndax xam na ni Bilal amul xam-xam Bilal amul compétence Bilal xamul lan mooy ay responsabilité am xamul fu muy tàmbalee xamul fu muy yam day tëñaxu rek di mbëkk di dem matul kilifa du nawle Assome Diatta Assome defu ko nawle ki gën a xeebu ci Benno Bokk Yaakaar deful Bilal nawle kon bu taxawee naan Assome dafa yebal ay nit pour ñu attaquer ko moom wala dafa yebal ay marchands ambulants pour nekk seen ginnaaw Bilal léppkat la léppkat nag ñi muy lépp rek ñuy reetaan ak a tàccu ñoom la seen i lépp concerné mais du population bu Kër Massar ndax xam nañ ne moom mënul jéemul te jégiwuta man te ki mu def nawle daf ko raw bu yàgg te mu di ko dàq taxul mu jot ko muy le ministre Assome Diatta